acca jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fii ci biir Pokola TV yaa ngi am ci micro bi Feuz la ci Coréenne ginnaaw bu ma leen safoo ndamoo leen maa ngi leen di kontaane bu baax mais toujours rek di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ndokkeel ñëpp ci màggal Tuubaa bi nga xam ne ci leen jógee ginnaaw bu ñu ziyaaree ak mbokku taalibe yëpp tey maa ngi toog ak ki nga xamante ne nii kenn dootu ko présenté ci site internet yi parce que boobu ba léegi su génnee macha allah. mu nekk doomu Pikine nekk xale boo xamante ni ñu bari dañ koy bàyyi xel mooy ki nga xamante ni mooy Abdou Diouf su ñu nee Abdou Diouf nag Pikine yëpp la ñuy wax bu ñu nee Pikine yëpp laal fi nga xam ne fi lañ ko gën a ràññaatle mooy ëttu Ama Baldé ndax ku jege Pokola la macha allah mais ku bokk ci famille boobu la ñu gis li nga xamante ni noonu la demee Pikine fan yi li nga xamante ni mooy décès Aziz Dabala bi mu bokk ci ñi nga xamante ni ils étaient les premiers si lieu yi. gis nañ fi tamit ndeysaan Tigo xarit fi yaayam ñu ngi koy jaale suñu mbokku jàngu yëpp ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax di ko ñaanal bu baax a baax gis nañ fi aussi ku ci mel ni Brise de Mer ndeysaan suñu borom jëlee ko fi ci màggal gi ñu ngi koy jaale ay mbokkam bu baax a baax naan yàlla na ko yàlla yërëm te xaaree ko aljana firdawsi Abdou Diouf maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw Feuz ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàcc waaye di la bëggee bu baax a baax di nuyu waa àdduna di nuyu waa diaspora bi di nuyu ñu mel ne maa Ibrahima di ñaanal suñu sëriñ sëñ Ateex Mbàkke suuf oyof si kawam yaayam kii yàlla yokk leeram di ko ñaanal njabootam yëpp may leen gudd fan saraxam yàgg seen loxo su mel ni maa Ibrahima Mbàkke maam Xaadim Mbàkke njaboot sëñ Fall yëpp ak sëñ Afia di nuyu mbooloom kilifa diine yi nekk si dëkk bi yëpp di nuyu waa diaspora bi di nuyu waa Pikine di leen masaw di leen jaale di leen métti si lu ñu bokk ñun ñëpp muy Aziz Dabala ku si mel ni Tigo ak Brise de Mer di ko jaale Sénégal yëpp di nuyu ñëpp di sant ñëpp bàyyi ñu kenn. ayca gannaaw bu ñu nuyoo ak mbokku internet yi ba pare ñu gis li nga xamante ni moo def drame ci digg dëkk bi nee nañ rey bu mel ni rey bëri na trop mais gisaguñ bu ni mel ndax ki nga xamante ni mooy Aziz Dabala dañu def association boo xamante ni dañ ko rey fekk ko biir këram moom ak jarbaatam bi ñuy wax Waali muy li nga xamante ni ñu ngi koy ñaawlu mais ñu ngi koy jaale aussi Sénégal ndaxte moom tamit célébrité boo xamante ni ñëpp ko xam ci Sénégal ak àdduna yëpp gannaaw bi nga njëkkee ci lieu yi nan la demee ñi nga xamante ni fekk nañ leen fa ak décès bi nu mu demee exactement. non Aziz Dabala moom soo bëggee dëgg àddunaa ko jooy. même ku ko xamul woon ak lu mu munti demee Sénégal ñëpp ko méttitlu parce que cas bi ni mu demee la. mais àddunaa ko jooy muy góor ak muy jigéen ku ko xam ak ku ko xamul. parce que dafa ñaaw quoi dafa metti ba pare. dafa metti avant ñoo xam nu mu demee ak dara. ku dégg ni rey nañ Aziz. ak Waali nga dégg nuñ ko reyee yow. rey naan lii metti na quoi. ñii naan dañ ko rendi ñii ne dañ ko jam. raxatu doole ñu enquête bi di dem ngay gis nu mu demee. kon xam loolu dafa metti ba pare ñaaw. di ko jaale seen waa famille di ko jaale ñëpp bàyyi ñu kenn. mais nekk na loo xam ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax rawatina ñun waa Pikine ak ñu dëkk si Technopole. parce que lu ni mel musul am Technopole. yaa ngi dégg ay Pikine amul sécurité ak affaire mais lii musul am foofu musuñu ko fa gis. surtout ñun waa Technopole lii musul am Technopole benn yoon rek lay nekk si njaaxare. mooy su làmb amee mbooloo mi bëri si ngay gis nit yi di dugg ak génn cool yi mais Technopole su dul loolu mosoo fa dégg genre ñaawteef yi mosu fa am. mais ñu ngi koy mettitlu di ko naqarlu bu baax a baax di ñaan Aziz yàlla na ko suñu borom yërëm. yàlla na suñu borom jéggal ko. moom Waali yëpp yërëm leen jéggal leen te xaaral leen aljana firdawsi mais nekk na loo xam ne rafetlu wuñ ko. metti na trop ndax Aziz ñun xamante woon nañ bu baax ku si mel ni man ñu dem déggante bu baax ñoo dem nekk ndoo fi ñu dem daal Touba kër Massamba Ndour di ko nuyu waale au passage sëñ Massamba Ndour di nuyu waa kër njabootu Ndourène bi yëpp bàyyi ñu kenn mais nekk na loo xam ne metti nañ trop ndax Aziz bi ñuy mujjee déggante rek lan la mu njëkk a wax ana waa Technopole ndaxte moom Technopole boobu lay mujjee teg kii yoon tànkam fa lay mujjee si àdduna fa lay génnee àdduna tamit muy loo xam ne kenn rafetlu ko daal. mais rey yi nu mu demee Sénégal ki nekk gis na insécurité bi nga xam ne am na surtout rey yi nu mu teglantoo il paraît que tey jii rek am na ku ñu rey fee nga xamante ni mooy yëmbal ñoom tamit ndeysaan ñu leen di masaw mais ki nga xam ne mooy Nabou Leye biñ ko dugalee ci li nga xam ne mooy crime bi parce que nee nañ association de meurtre lañ def te Nabou Leye mu nekk meilleur ami ki nga xamante ni mooy Aziz Dabala ñenn ñi ñu ngi naan ñoom dañ doon génn ñoom ñaar ñenn ñi ñu ngi naan moo ko defal lépp mais noo ko gisee le fait que ñu ne Nabou Leye moo bokk ci association criminelle boobu noonu. waaw loolu moom Sénégal yëpp la bett rey bi maanaam Aziz Dabala rey ko metti woon na ñëpp mais bañ demee ba si biir enquête di dox
bañ ciy dégg tudd Nabou Leye dafa gën a metti ñëpp ndax loolu tey jii deru jigéen yëpp la yàq li Wolof Njaay doon waxoon jigéen soppal ma tebul wóolu tey day bëgg a nekk dëgg comprendre nga man ba ma dégg man dama toog technopole guddi ay 22h 23h côté yooyu ñu woo ma na ma ndax déggoo li lu xew fa ma ne ko non fi dara xew fi ñu ne ma non am na lu fa xew si la am ku ma laaj ñu ne ma maa ngi gis police scientifique si ginnaaw fii si noonu si laa déggaatee ay wax ñu naan ndax ko Aziz Dabala la kii wax kërëb ma daw xooli ndax ma ne Aziz Dabala xam naa comme que ñu siy tudd turam ba naan ndaxam ma dem xool ba may dem si laa ñëw foofu gis police scientifique yi taxaw ñëpp taxaw ma tiit man tamit xaw ma nu ma demee xaw ma Aziz la xaw ma du Aziz ma woo Samba Ndour téléphone muy sonné di sonné di sonné si laa ko jot mu ne ko waa Samba li may dégg nii mu ne ma noonu la demee ndeysaan parce que nitam la macha allah mu ne ma noonu la demee si laa taxaw foofu man tamit boobu maa ngi Nabou Leye ñoo ngi taxaw nii yow bi ngay agsi si scène de crime bi yaa ngi ko fekk Nabou Leye walaa ko fekk ak ñeneen ay nit yu seetaan ak policiers yeeg scientifique yi ak sapeurs yi ba ñuy génnee koor yeeg lépp sama kanam maa ngi taxaw dinañ xool nii ñaari koor yëpp bañ koy génnee walaa fekk police beeg lépp Nabou li nga xam ne ñi nga xam ne ñee nañ réaction bi nga xamante ne première réaction bi nga xam ne Nabou Leye am na ko te yow nga bokk ci ñi fa jiitu est-ce que noonu la demee Nabou Leye taxaw nañ ba mu jox ma téléphone ma wax ak nit ba mu paas ma sëñ Massamba Ndour nii rek boobu sëñ Massamba dama daw sax ba ma ko gisee si na ma Nabou Leye ngi foofu taxaw nañ bokk naa si ñu wax ak moom jour boobu noonu ndeysaan ba bu ko police wooyu di ko laaj ay numéro mag ay loolu lépp ñoo ngi taxaw mais si benn côté xam nga tey jii xel moom mooy loolu moom boppam luy xalaat lu ko neex lay xalaat mais réaction moo ma xawoon jaaxal ndax dañ soo ne kii sama papa la wala kii sama kaan la wala sama dara nga ñëw ñu woo la wala nga laajte gisoo ko ñu ne dafa décédé non am na neen nooy réaction lu dul loolu yàlla nag moo xam lu xew kenn xamul ñun xamuñu day dégg rek mais du réaction boobu daal laa doon xaar si moom en tant que koo xam nga ne sa gain la ma xam ni mu demee ak yow yar la ak lépp non réaction moom soo bëggee dégg-dégg teeyoon na xel dëgg-dëgg mais nag yàllaa xam kenn xamul ba tey mais li mu def nii yàq na deru jigéen su nekkee moom la tuumaal na jigéen ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax day tax kenn mënatul wóolu kenn koy wóolu si àdduna suñ demee ba Nabou Leye ak Aziz Dabala bañ dem bay tudd Nabou Leye si assassinat Aziz Dabala mais kan ngay wóolu léegi yow kan ngay wóolu kan yàq na lu bëri day tax Sénégal ne xarit amul xarit ak doomu ndey waaw lu ne ngay dégg tey jii mais réaction boobu ngay wax noonu mooy réaction bi jaaxal sénégalais yëpp parce que il paraît que Ndeye Gueye aussi bokk na ci ñi ñëw foofu mais d'après ni ñu analyser réaction Ndeye Gueye jooy yi ak yooyu tax na gars yi gën a duut baaraam ki nga xam te ni mooy Nabou Leye Ndeye Gueye bi mu ñëw fekk na Nabou Leye dem maa ngi gis benn vidéo bi Nabou Leye di wax si taxaw noonu naan Aziz dee na ba pare am ñu bëri xamuñu lu waral vidéo boobu bu viral sax bu viral bi Nabou naan waaw kii dee na ba pare boobu nit ñi ñu ngi yërëm Nabou Leye Nabou Leye mi ngi taal otom pour dem gars yi na ko yow waroo dawal di ko coog moom caabi na ko noo bul dawal wóorul affaire yooyu looloo indi mu naan kii dee na ba pare mais est-ce que tiitul instant boobu xaw ma yàlla xam xaw ma de xaw ma dafa tiit xaw ma tiitul man mënu ma wax li nekk si kaw mais maanaam réaction jaaxal na ñëpp mais am na beneen aussi bu génn buñ ñaan Aziz waruñu ko woon rey bu ñaaw boobu tamit lan nga ñu ciy wax même réaction comme ku ko wax loolu Nabou Leye boo xam ne dafa fuité muy yuuxu naan Aziz waruñu ko woon def ni rey buy dafa ñaaw moom moo xam loolu si jour dëj bi la ko doon wax kon si internet bi lañ ko dugal rey moo warul kenn waxuma Aziz ak keneen ak keneen nit warul jël bakkan moroomu nitam rey bu rafet amul rey yëpp rey la rey daal nit moom moomu jël bakkan réew mi nii dañ si war a jug bu baax a baax peine de mort kañ dañ ko war a activer tu es d'accord bu baax amoo koy bañ lool ku rey ñu rey la su ko defee léegi ñu bàyyi reyante bi parce que ndeysaan yàggul dara xale bi nga xam ne moom lañu rayoon fii ci biir Pikine Aziz témoignage yooyu la def ku rey dañ la war a rey ba pare suba li xëy dal si kawam doo comprendre yow doo xam yàlla rek a xam ñun mënuñ taxaw fii naan nii la demee wala dara mais ku nekk yaa moom si xel yaa analyser sénégalais yi tamit nañ bàyyi tamit lu xew rek ku nekk jug bugg si wax dafa am loo xam ne dafa am ñu moom liggéey boobu police moom enquête te police Sénégal ñun wóolu nañ leen mais soo xoolee deewu Aziz Dabala bi dafa dem ba traumatiser Sénégal gi yëpp suba kii live fii kii wax fële te ñi nga xam ne ñooy wax si loolu kenn nekkul si Sénégal léegi yow nga bëgg ñëw ne da ngay joxe explication boo xam ne dañ lay dégg mais sénégalais buñ leen buus gars yi dañuy ñëw pour bëgg ay vues rek ku nekk di wax am na loo xam ne si loxo yoon la nekk dañ koy bàyyeeg yoon mais tamit duñ njaag mooy influenceurs yi génn di wax ñoom ñoo gën a jaxase affaire yi gars yi di wax fii Aziz lii la def dañ ko def lii dañ ko def laa di wax ay yu ñaaw si moom nit ki génn àdduna ba pare
Aziz mucc na de. waaw lan moo tax par rapport ak ñi nga xamante ni ñu ngi ko doon jiiñ moom ak ki nga xam ne mooy Wally. mais ki instant ku ko si jiiñ yow yaa nekk si erreur. mais est-ce que si la nekkoon. moom yàllaa xam xamalu ma ko si loolu dara. man xamalu ma ko si dara. mais moom mi ngi si dëgg ñu ñoo ngi si fen de. ñun nañ ñaan am mujj gu rafet moo gën. Aziz mucc na de. mucc na fi mu ne nii de ñun ñoo muccagul. te Sénégal fi mu jëm nii kenn xam foofu ruq cin buy bax la amul ruq bu sedd. ñu ngi ñaan nag yàlla def si jàmm gars yi gën a yokk sécurité bi mooy loolu. mais nee nañ ki nga xamante ni moo yónnee xaalis bi waral coow li borom ñaari tur yi la. non man loolu du ma si wax man loolu du ma si wax parce que xam nga la parce que xaw ma wóoruma sax ndax yónnee nañ xaalis. man lenn daal laa xam ne xam naa ko muy lan rey nañ Aziz rey nañ Wally. loolu moom xam naa ko ba tey xaw ma ku ko rey mais xam naa ne dee nañ. mais li si des dañ koy bàyyi ak police di def seen enquête ñoom moom liggéey boobu mais c'est pas à nous de taxaw fii naan. kii lii la woon wala kii lee la woon. waaw ndax fii nii ku nekk Sénégal am na looy dund loo xam ne buggoo kenn waxal la ko. muy A muy B ku nekk am na loo xam ne yaa ngi koy dund buggoo kenn xamal la ko buggoo kenn waxal la ko. man nag du may taxaw fii naan nii la demee wala lii man xamal ma ko lool xam nga laa xamal Aziz. nit ku baax bëgg li muy def. xam li muy def mun ko. Aziz si télé yi rek nga koy gis mu solo yéen yére yi. si technopole bi soo ko fa gisee su lay rombee jàllaabe lay sol. te nii nga koy gis nii. si TikTok bi nga koy gis mu sol ko wala dara mais si koñ bi su muy doxantu jàllaabeem lay sol. sekkul ak kenn lu dul ça va ça va. fu mu gisanteeg yow waxtaan de dem nga dem amul kenn ku ko taxaw ku mun ko seedeel leneen. Aziz ñaata at mi ngi biir Pikine. ñaata at mosoo dégg ñu ne Aziz lii. ñoom duñ bàyyi ba mu dee ñu naan noo tey lii non su nekkee daa am lu ñuy masqué ñu wax ko. mais duñ bàyyi ba mu dee ñu teg si deram lu ñaaw loolu rafetul te nit ku génn àdduna sax même soo ko xamalee lu ñaaw yoo ko waxal. voilà. est-ce que affaire góor jigéen il n'est pas temps état bi réglé ko bu féete boo une bonne fois. waaw loolu su nekkee mi ngi si réew mi war nañ si jug bu baax a baax ndax fii réew mu jullit la. fii dafa am ay kilifa diine yu fi ne. comprendre nga ñu war nañ jomb sax ñuy wax yenn yi ay ñaari tur ak affaire yooyu. mais nag àdduna moom moo demee noonu foo fekk lu baax am na lu bon. mais ñun boog doxuñu si loolu doxaanuñ si gëstuwuñ si sax jéemuñ sax xam ku ko xam. comprendre nga loolu nag ñu si war a jël seen liggéey ñu si war a def seen liggéey ñoo si war a def seen liggéey. ne góor jigéen ñi warul am fii ñu xool ñu si def ak moom mais du ñun ñooy taxaw fii mais ñu ngi ñaan yàlla loolu su nekkee gars yi mun nañ si dara état bi ñu teel see jug parce que cool yi nii li si baat yi ñu siy dégg nii man dama see ñemewul wax. parce que wóoruma du ma wax lu ma wóorul. mais wàllum góor jigéen moom su nekkee gars yi nga koy def fii normal war nañ si jug éliminer ko biir Sénégal nga xam ne fii réew nit ku baax yi la. mais suñu jugee ci ki nga xamante ni mooy Aziz Dabala Pikine mu ne de gis nañ Ama Baldé Franc ki nga xamante ni mooy Pokola borom jaal bi noo leen di dundee préparation yi fu làmb ji toll. waaw fi mu ne nii nag soo bëggee dégg-dégg yooyu yëpp dëgg la ñu ngi leen di ñaan ñu ngi nuyu maa ngi nuyuwaale Ama Baldé de passage di nuyuwaale gaa yëpp mafia bi ñoom Poko gaa yëpp équipe Falaye bi mbëru Pikine yëpp di leen ñaanal jàmm. te balaa may wax si loolu dinañ ne am nañ combat bu ñu war a xeex. te ñoom ñëpp wàcc si tali bi. Aziz Dabala lii war dal nii ñoom ñëpp waroon nañu wàcc ñu xeex lii. comprendre nga. parce que jaru Pikine mi ngi yàqu. te Pikine kenn xameewul li fii ay jàmbaar a fi dëkk. ay bañkat a fi dëkk. ñoo xam ne am na lu ñuy bañ am na lu ñu bëgg. comprendre nga foofu laay njëkk a wax ak ñoom lii di daw si Pikine nii ñu koy wax. insécurité beeg yooyu yëpp te loolu amul na gars yi wàcc ci terrain bi wax ak askan bi sensibiliser. ay Ama Baldé ay Boy Niang ay Eumeu Sène ñooy ay porteurs de voix la suñ waxee dañ leen di dégg. waroon nañ am benn taxawaay buñ taxawee si affaire bi nii. waaw parce que doomu Pikine lañ jël. doomu Pikine tamit Aziz Dabala da leen di bëggee ñoom ñëpp da leen di Aziz Dabala si lépp lu mu nekkoon da doon représenté Pikine. doomu Pikine la dégguñu si kenn. waroon nañ génn naxarlu ko ñaawlu ko wax si seen kàddu gars yi dégg leen. avant tout. préparation yi yéen a ngi si. waaw ñoo ngi si moom ndax fii moom. gars yi suñu jëlu avant sax day nekk ci ay préparation. Ama Baldé jël na Franc coow li bëri na. mi ngi si li mu war a nekk Pokola jël na Talfa. coow li bëri na. dañ nekk si li ñu war a nekk nag ku nekk entraîné rek. bés ba yàlla may defal leen ndam yu seddu guy. balaa ñuy jëm ci ndam leeg combat yi dañuy dugg comme buñ duggee ak lu làmb fan yi dëkk bi yëngu lool. la coach Bakary yi génn yenn live yi. ñu naan le motif yi nga xamante ni mu ngi dox ci diggante mbër yi journalistes yi ak ñi nga xamante ni ñooy promoteurs yi ñu ne est-ce que nekk loo xamante ni dañu bëgg a xeex li nga xam ne mooy làmb parce que am na yoo xam ne ay kilifa yu nekk ci làmb yi ñu ne leen jiiñ ay le motif te ku nekk xam na li ci le motif mën na yàq carrière xaru xaj na ci lu nekk mën na ci nekk nan nga gisee li nga xamante ni mooy le motif yi ak ñi nga xamante ne ñoom lañ ciy tuddoo den daaw xam naa ko si mooy sénégalais du sos de. mais da lay yokkal. am na. bañ a am
lomotif yi am na kay yoo xamoon ni am na. ah parce que gisuma benn vidéo lomotif ok gisoo Sénégal daal du la sosal mais da lay yokkal. lomotif yooyu noonu. ñaanuñu yàlla mu génn Sénégal fii tey jii. te yàlla bu mu génn yàlla bu ko génn fi mu yem foofu noonu na fa yem. je parle en connaissance de cause man. mais tamit doomu aadama soo demee ba suturaal sa bopp ba dugg si néeg di def yenn yi ñu yoon téléphone nekk fa comprendre nga muy mbër beeg muy journaliste beeg muy promoteur yi si tudd ak ñëpp a si yem mais Sénégal yi mooy li ma la wax rek kenn jëratul wóolu mbër yi ñoo war a xam ne ñoom ay mbër lañ xam seen bopp respecté seen bopp te xam ne jigéen ñi nii duñ dara day yàq carrière rek ñu am luñ bëgg tuuti muy sama bos ak bosu jàmbur laa ñoom ñëpp laay waxal ñoom ñi si nekk xam nañ bu baax a baax ñi si nekk dafuñ dina jàpp leen de ah mu mel ne yow da nga yor ay vidéo xaw ma dama yor ay vidéo xaw ma dama yor ay vidéo xaw ma dafa am ñu ma seetaan mais ko si Bakary waaw waxantuwul de aha waxantuwul de musul waxantu kon da nga gis ne li muy wax dëgg la mais dafa am mbëri ñoo war a respecté nit ñi ñoom si seen bopp xam ne ñoom suñ jógee mbooloo moo leen topp ñu jomb yenn yi koo xam ne da ngay dox ñu naan mi ngi nii wala kuy dagg ticket di la fay pour seetaan la waroo deg si lu ñàkk fayda képp koo xam ne day dagg ticket pour seetaan la non war nga xoolaat sa bopp koo xam ne soo jógee ay milliers de personnes day jóg di la supporter nit ku dul dara sax nit simple boo xam ne sax laa la wax kenn xamu ko sax am na yenn yi da ko war a jomb saxantuma koo xam ne da ngay dox ñu naan mi ngi diw mi ngi nale wala koo xam ne yaa ngi si yenn business yi lomotif yi dafa am lu am la ay mbër yu féete fan xaw ma mbër yu féete fan mbër yi nekk si làmb ji dëkk Sénégal li may wax Mopol xam na ko ñeneen ak ñeneen tax parce que live bu Mopol lañ ko njëkk a waxtaanee live Mopol xam na li ma koy wax bu baax ak ñeneen ak ñeneen waaw parce que Bakary nee na Mopol xam na bu baax li nga xam ne moo xew waaw man dañ koy njëkk a waxtaanee si live maa ngi si live bi toog di leen déglu lañ fa wax yëpp mi ngi sama nopp bi ña ko fa yor tamit ñu toogoon di wax yëpp ñu ngi fa suñ nee Pikine am na ku ko yor ku dëkk Pikine suñu nee Diamaguène am na ku ko yor ku dëkk Diamaguène xam na ma suñu nee Guédiawaye am na ku ko yor ku nekk Guédiawaye mais yow ci lan nga d'accord gars yi dañu gis ne coach Bakary dafa nekk di yàq li nga xam ne mooy làmb te effectivement parce que am na yoo xamante ni mën na ñàkk ñu di ko génnee ci biir làmb parce que nee naa la làmb ñi ciy jariñoo dafa bëri làmb dafa jaboot mais làmb dafa bëri ay kilifa donc ñaaw na ni mu waxee nii am na amul xamuñu parce que man gisuma vidéo mais yow lan nga d'accord à ce que ñu génnee vidéo yi wala à ce que ñu suturaal non jamais de la vie loolu suñ ko génnee am na ay àdduna yu mun a yàqu parce que alxuraanu karim am na yoo xam ne laa loolu baax yow man damaa ñaan loolu yàlla bu ñu génnee ko fii man su ma ko yoroon sax du ma ko génne parce que Seydina Muhammad parce que loolu noonu day yàq àdduna baaxul tey baaxul suba ko su baaxee ñoo ngi lay ñaan loolu fi nga ko jëlee woon nga tegaat ko foofu jarul wax ji bëri ñun ñëpp xam nañ nu mu demee nag comprendre nga wax ñu nu mu demee fii nag non amul nu mu demee gars yi ñoo war a xam seen bopp xam ne ñoom ay quelqu'un lañ ci temps bi seen yi ñuy def nii amul sens nit ki soo demee ba nekk si état di nekk si yenn yi fépp fooy dugg war nga ko xoolaat te ñoom ñi ñuy nekkal nañ koy xam bu baax parce que jamono ji dafa tot nit da ngay yàq pour am si buzz wala pour am si succès ñenn ñi si bëri vidéo ñu leen jël yëguñu ko kon jamono ji moo toll foo xam ne amoo koy wóolu nit day jug pour yàq la des fois ñoom ay nit yoo xam ne yu siiw lañ nit yi ñu ne lay ñëwee si ñoom day proposer xaalis indi lu ne lépp pour yàq la ñoom ñoo war a xoolaat ñoom ñooy kan xam ñoom ñooy ñan defaraat seen toogaay bu baax ñu bëri si ñoom nelawuñu ñu bëri si ñoom nelawuñu ñoom xam nañ man xam naa mais nag gaan mooy loolu ay mbër boo xam ne yow gars yi lay topp nga nekk si temps bi def si affaire yu ñàkk fay day après suba nga bëgg a taxaw fi naan ay montage la wala dara lii gars yi nañ xoolaat li def seet si yàlla tuuti te toog yem si seen seen làmb ji entraîné ko si baaxkat li mu lay wax leer na de mbër bu fi entraîné wul ku fi daanu waaw est-ce que loolu moo tax ñu ne est-ce que nekkul ne dafay ñaaxaat xale yi parce que daf ne Eumeu Sène ki nga xam ne mooy Balla Gaye ténor 4 ténor yu nekk ci kaw Gris Bordeaux bokkuñu si kon mi ngi indexé ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suufu ñooñu waaw dina leen ñaaxaat moom dina leen ñaaxaat mais ko su baaxee du tudd tuut te àdduna du neex ba mu taxaw ne diw fii wala lomotif yooyu moom gars yi dinañ si taxaw ni ñu si war a taxee du génn mais ñoom ñi si ne ñoom ñu ko def ñooy gën a xam bu baax ñoom lañ ca def mun naa fi lim ay tour mais du tam fii laay taxaw naan la diw ak diw wala diw non non parce que man bëgg naa ko ma sututaal mais ñoom ñi def loolu laa lii leçon la si ñoom xam nañ bu baax beneen ñoom suba suñuy dugg si dara dinañ xool si bu baax si li ñuy dugg dañu moytu bu baax nag on sait jamais nag li mun a fuitee fu ne mais su génnee li si am ni billaahi wallaahi su génnee da nga gis ay àdduna yu yàqu ay kër yu tas
te jaru ko loolu jaru ko Kousu Bakary dama koy wax loolu fu mu ko jëlee ñu wàccee coow li ak ñeneen ñi si nekk ñoo xam bugguma tudd seen tur xam nañ man xam naa affaire bi jël leen ko ba mu kii ngeen lem ko ba mu too teg si suuf xam ne àdduna moom kenn xamul fa ngay mujjee comprendre nga tey jii moom Kousu Bakary mun na ko génnee suba moom leneen dal ko yàlla weer ko kon nit doomu aadama des fois soo jekkee sa moroom doomu da nga koy suturaal yàlla dafa bëgg ko suturaal doomu aadama parce que yàllaa ni ko suturaal parce que ñun chaque jour ñu def loo xam ne bëgguñu kenn wax ko te yàlla suñu borom moom day seetaan noppi yàllaa ñu dàq seetaan foofu kon moom ni yàlla mu nee seetaan noonu noppi suturaal doomu aadama moom na suturaal noonu doomu aadama te xam ne ku suturaal doomu aadama sa bopp nga suturaal mais ñoom tamit nañ am fula am jom te yi nekk ni ñu génn si te xam ne ñoom su nekkee làmb ji daa am luñ ci bëgg yooyu noonu doxalu ko de yooyu doxalu ko de voilà Aïcha yal nañu yàlla suturaal ñun ñëpp looy tàggatoo ak mbokku internet yi waaw di gërëm ñëpp rek di nuyu ñëpp waaw di nuyu ñi si Pokola TV ñëpp comprendre nga di waxaat benn kii rek mbokku mbër yi nañ xoolaat fi ñuy teg seen tàng bu baax ndax temps bi dafa doy waar nit ki pour mu yàqale jamono ji jaral na ko lu ne jaral na ko lu ne mun na ñëwee lu ne seen loxo gauche bi sax buñ ko wóolu bay wóolu seen loxo droite bi bu ñu wóolu kenn te xam ne nit ki jamono ji day toll foo xam ne dañuy xool nit ku siw di jëm ko yàq comprendre nga nañ moytu bu baax ñoo ngi nuyu ñëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal Aziz Dabala suuf oyof si kawam di ñaanal ñëpp di ñaanal affaire procès bii nag yal na yàlla leeral lépp képp ku si bokk doon def liggéeyam ñu jàpp la tëj la peine te ñu indi peine de mort bi peine de mort bi nañ ko exécuté nañ ko indi fii Sénégal parce que li xew ni yëmbal ñu ngi fa rayaat nit am na xale bu dee Bargny yooyu noonu avec ça yow fooy muccee comme que dañ lay fekk ba sa biir néeg ray la nga génn di dem di jënd loo reeree ñu sànni la si dex nga xeex ak sa nijaay mu dóor la foofu fu nit di muccee ñu ngi naan daal lii am nii yàlla na fi yem Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm ñu wax nit yu baax yi nañ jug wax ak xale yi ñaan te gars yi nañ delloo seen xel si yàlla jubal jubbanti réew mi loolu la laaj de ay wax defaru réew mi wala dara gars yi nañ takk seen dëgg yi dóor waar comprendre nga li ñuy def Aziz Dabala su nekkee xaalis la xaalis da ngay liggéey pour am ko ñaaw na trop na gars yi góorgóorlu nag di ñaan Sénégal ñëpp def si jàmm di nuyu waa diaspora bi di bëggee gars yëpp di ñaan Ama Baldé si combat mi yi mu jëm yàlla na ko si yàlla may ndam ak mbër képp kuy mbëru Pikine ñoom ñëpp di ñaan Pokola mu am ndam waaw te mu liggéey moom tamit Pokola gaan xamal lu topp sa ginnaaw nga dem liggéey demal nga liggéey de daa am lu topp si ginnaaw chaque jour ma wax la ko moom mooy mbër boo xam ne musul taxaw ñëw ba ne ko am nga doole saa yu ñëwee ne ma ne ko entraîné woo fi dara daa am lu nekk sa ginnaaw yóbbante bi nag fu ne lañ ma koy jóge waxal Pokola lii waxal Pokola demal nga liggéey nga toog loo bëgg am nga ko yow loo bëgg rek yow soo toogee mu fekk si la yal na yàlla suturaal defal la jàmm nga am ndam bu rëy si kaw Talfa ak mbëru Pikine ñëpp ku si mel ni Jacob Baldé mention spéciale saison bu baax la def ñu koy defal ñu koy ñaanal yàlla suñu borom gën ko ful mbëru Pikine bàyyi ñu kenn Papa Baldé Junior waaw félicitation si ndam lu ñu indi si kaw baleñ bàyyi ñu kenn général bu kàpp fils de Mbaye Gueye demal nga liggéey yow tamit nga defari booy Pikine yëpp ñoo ngi leen ñaanal jàmm waaw di nuyu sama gars yi di bëggee ñëpp wan loof Aïcha loolu lañ leen indiloon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di kontaane ñëpp di naan rek fii ci biir Pokola TV fi la lépp di xewee ak ci Coréenne bu mag bi Aïcha ñu ngi koy jaajëfal bu baax di naan rek dig daje si beneen émission ak ndaanaan yi wër